toj na leen mbokk yi Dame Sène a ngi noonu ñëpp lu vert jiital tànk ndijoor feu rouge ñëpp lu weex lu xal jiital tànk càmm ndeysaan geste moo indi ki nga xamante ne mooy feu rouge waaye Dame Sène Emile François Gomis moo ko indi ànd ceeg Garga 2 Aliou Sow la génn seen diggante ñu lay leewaatoo Dame Sène ak feu rouge jàkkaarloo leen boo la ngay dégg fu mu toll nii ndeysaan ñu nga noonu ca teewaay le PDG Mansour Ba ñi doon jàmbaar production ma nga noonu ca tur bi ndeysaan Dame Sène ko indi lamb ngi nii ndeysaan le tore cokkaas na Dame Sène cokkaas na feu rouge cokkaas na daana ngi door ci loxo yi nga xamante ne moom la feu rouge teg ndeysaan ñoom ñaar ñu ngi ci combat ñu ngay la waatoo Dame Sène feu rouge déclenché na Dame la kile ñëwaat Dame Sène feu rouge Dame aj na garde bi feu rouge daa bëgg a dóor jàpp na ci loxo ba feu rouge téye na ci loxo Dame Sène wàccee garde bi kan moo njëkk a déclenché daw na jël ko Dame jëli na ci feu rouge jàppante ne ñoom ñaar Dame feu rouge jël na Dame rocceeku na baaxul Dame su doon maayoo doo rocceeku amul ngeen feu rouge ma ngay liggéey Dame Sène feu rouge ndegeen na ko Dame bañ na dugal na bopp bi ci suuf feu rouge dafa waruloon rëcc da nga amoon sori la feu rouge waruloon rëcc ndeysaan ñoom ñaar ñu ngi ci combat bi feu rouge Dame Sène kan moo ñu ko door effectif ci suuf sa morom sigg nga continuer liggéey ndeysaan combat la boo xamante ni ñoom ñaar ku ci nekk daa am fu muy jëriñ fu mu la mën a yóbbu ndeysaan Dame ndegeen na ko génnante ne ñoom ñaar feu rouge Dame Sène ñu nga ca combat bi feu rouge ngémb lim ngémboo doo am foo jàpp Dame Sène bëgg naa jàpp waaye amul fu mu jàpp ndeysaan feu rouge ndegeen na ko Dame Sène bëgg naa jàpp waaye amul fu mu jàpp ñu ngi ci combat ba ñoom ñaar feu rouge Dame Sène ku ci yàqamti sa yàq mën nga koo yàq ci ndab lu tilim boo ko déggee mbokk yi mooy ku ci yàqamti action mën ngaa def action boo ñàkkee sa combat ñoom ñaar ñëpp nag muy Dame Sène muy feu rouge ndax ku ci nekk li nga bëgg ci sa morom amagoo ba tey kenn amagul occasion jàpp ci génnew moromam Dame la muy séntu mënu ko am te feu rouge la muy séntu mënu ko am feu rouge génne na waxam jàpp na Dame Sène daa bëgg a tànte waaye la mu bëgg a tànte mënut a sotti Dame Sène feu rouge Dame Sène feu rouge ndeysaan action yaa nga noonu ci suuf ñu lay bëre suuf maanaam di bëre loxo ba tey kurbañ amul dara dalagul ñoom ñaar kenn nangoo guccee dóor sa morom xaw ma lan la waaye dóorante mënoon naa xeeñ ndeysaan ñu ngi mel ni kuy bëre seen Dame duuf la ko génne la ko saako yi feu rouge bañ naa génn saako yi feu rouge door na lu ma la waxoon door dina am siggi maa la ko wax tante xeex doo feu rouge dooraat na Dame ma ngay door Dame ma ngay door ci suuf waaye door bi du doorum dara ndeysaan takk na feu rouge bañ na Dame Sène takk na feu rouge baaxul feu rouge rocceeku na boo jegee saako yi yaakaar naa ni fi mu toll nii ñoom ñaar ku ci nekk mën ngaa bëre action bu jeexal lamb waaye ci naka feu rouge Dame Sène mbokk yi ñoom ñaar ñëpp ku ci nekk say tëggal lay tëggal
ndeysaan ñu ngi leen di tëggal ñoom ñëpp arbitre bi bëre leen nee na leen bëre leen ragal naa bu ñu tàqalikoo ba ñëwaat pour bëre di nga gis combat bu garaaw ci ñoom Dame Sène Feu Rouge waaw Dame Sène rek ci na loxo bi génne ko ci kaw est-ce que waroon naa def loolu est-ce que Dame waroon naa wax loolu waroon naa def loolu Feu Rouge fi mu jàpp baax na Feu Rouge fi mu jàpp baax na Feu Rouge fi mu jàpp baax na mu ngi koy gën a rogganti mu ngi koy gën a rogganti mu ngi koy gën a rogganti waaw Dame fa mu teg tànk ba xoolal Dame fa mu teg tànk ba daanu na waaw waaw Dame Sène daanu na Dame fa ko teg sa tànk war a ko woon teg Feu Rouge daan na Dame Sène Feu Rouge daan na Dame Sène daan na ko jël baawul benn werante Feu Rouge daan na Dame Sène jël baawul benn werante ndeysaan dem na ca moom mu ngi koy yëkkati mu ngi koy yëkkati mu ngi koy yëkkati ndeysaan ay Dame wét na ci géew ga Dame Sène wét na ci géew ga Dame Sène wét na ci géew ga ndeysaan bëre folo waay ku daanu rus ndeysaan folo waay ku daanu rus ndeysaan Dame Sène la dal metti na Dame waaye lamb ngi ni muñal lii mooy lamb Dame Sène jàmbaar nga borom fit nga mën ngaa bëre mën ngaa xeex waaye ci dynamique yi nga nekk moo métti ba Dame dynamique yi nga nekk nii champion dëgg moo ciy nekk génn ci faaw nga am gëm-gëm faaw nga am détermination faaw nga am concentration waaye faaw nga gëmaat sa bopp suuf fii ak defoo ko pour nga dellu si waat du yoon waaye fii ak yaa ngi koy def mën ngaa ñëwaat ci làmb xale nga ba tey Dame ñàkk koo dara ci làmb gis nga say supporter bëti yërmande yi lay xoolee Dame Sène waaye nag Feu Rouge félicitation ci la doon xaar ci làmb du fii ndax Feu Rouge bari na ay xale yoo xamante ni da nga leen daan avec la maison wane sa bopp ci làmb waaye tey nag soo ñëwee bëre ak Dame Sène daan ko jël bi nga ko daan dellu ci waat ci làmb yan gars yi Feu Rouge boo tax na ci course ak boo tax na ci course yàggagul dara yàggagul dara yàggagul dara mu ngi ñëw ndeysaan ma nga doon moom Feu Rouge